Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu dellu si waat ci sunu daara ñu nekkoon ci qasida sunu maam Sayyid Cheikh Ahmed Tijani al Maktoum radiyallahu ta'ala anhu وعمنا بنفحاته وبركاته وأمداده إلى يوم الدين من قصيدة أكرم بأحمد في نظام المولد نيجي تخاون ci fi mu waxee ni li fi am daal solution bi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam parce que yonent bi moom li mu woote leer na te mooy li yàlla wax ci alquran ni haza siraati mustaqiman sama yoon a ngi nii topp leen ko ndax mooy civilisation boo xam ni def lu la neex amu ci civilisation boo xam ni sañ ngaa dund sañ nga lekk sañ nga naan waaye sañoo yàq loolu nag ku ko bañ pareel na nga pare dee ci gàcce ndax yàlla mi bind nit moo santaane ñuy dundee noonu mooy civilisation bi jóge ci kaw asamaan mu ne nag fa bi afsaxil fusaxaai yowma xiwaarihim wa bi ansaki nusaaki layla tahajjudi fa bi afsaxil fusaxaai ci ki gën a set làmmiñ ci ñi ko setle yowma xiwaarihim bis bu ñuy waxtaan wa bi ansaki nusaaki ak barke ki dàq jaamu ci jaamikatu yàlla yi layla tahajjudi guddik fog ga wa bi xayri man ak ci barke ki nga xam ni mooy ngën ji koo xam ni salla bocc na sayfan jaasi fil waxaa ca ngémb la ca xare ba raddan mu bocc jaasi ngir delloo li tuxyaanil kafuuri ñeel bewuk aji weddi al asyadi ka di aji dëng doq ki weddi ba jeng wa bi man ci barke ka nga xam ni yaraahu gis na ko al ambiya u yonent yi xakimahum muy ki gën a xereñ ci ñoom war ruslu yonent yi gis ko sayyidahum muy seen sang wa atqa sayyidi muy sang ba gën a sell wa anqa sayyidi muy sang ba gën a sell wa bi man ci barke ka nga xam ni ata indi na bil ilmi ci xam-xam mu'jizatan muy kéemaan lahu ñeel ko ilman ndax xam gu mu xam bi anna al asra ne jamono ji asru tafaqudi jamonoy nemmeeku la jamonoy xalaat la jamonoy gëstu la wa bi hashimiyil asli ci barke ki nga xam ni cosaanam hashim la qabla maqaamihi laataan muy taxaw xayral amini di ngën ji ku ñu wóolu xayral amiri di ngën ji prince di gën ji buur amirihim da seen buur wal ajwadi di gën ji aji tabe ci barke kooku nag arju laa yaakaare qadaa xawaaiji fajug samay aajo wa xawaaijal axwaani ak fajug aajoy bokk yi fii dal yawmi ci bés bii di gàmm fii daakal xadi ca ëllëg ca àllaaxira samay aajoy tey àdduna fii moom laa bëgg mu faj ko ci barkeem laa bëgg mu faju samay aajoy ëllëg it ci barkeem laa bëgg mu faju bil yusri mu faju ci jàppandal yàlla na ko faj te bu ma waxtan sadiqan ndax digle bu dëggu min rabbihi bu jógee ci boromu yonente boobu te mooy sunu borom yàlla subhanahu wa taala dig ko yonente bi lil mu'minina dig ko jullit yi ruwadi ñi di way sakku fajug aajo war rahmatayni ci barke kooku laa yaakaare ñaari yërmandey àdduna ak yërmandey alaaxira maa ngi koy yaakaar li waali diina ñeel sa sunuy way jur kullihim yépp
yërmandey àdduna ak alaaxira daal ci yonent boobu, ci barke yonent boobu laa koy yaakaaree yàlla defal ñu ko ñun ñiy teewe gàmmu gi ak sunuy wayjur yépp waalidiina. wala afwa ci barkeem laay yaakaaree njëggal baal, wala afwa ci barkeem laa yaakaaree mbaal, wal xufraana ci barkeem laa yaakaaree njëggal yawmal maw'idi bisub dëhël ba, maanaam bis ba nga xam ni ci la yàlla diggee dajeeg jaamam yi. foofu la xasida bi di daanoo, maanaam rek mu wax ni comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim fi indi ku ko bañ c'est parce que dangaa nar a torox, dangaa nar a dem safara, ndax yàllaa ko ko jox muy civilisation. mu wax ni nag yoon waa ngi nii, topp leen ci su ngeen bëggee dem ci yàlla. muy tëjee xasida bi nag daan ne ci barke kooku nga xam ni moo tax ñuy gàmmu, te moom mooy ki nga xam ni moo gën a set làmmiñ ci ku mës a wax. bu dee wax rek waxama gën a set, wax yépp gën leer. bu dee jaamu yàlla la moo ci mën ñëpp, parce que bu guddee la mu cay def kenn mënu ko. bu fekkee ne xare la ndax delloo tooñ, ñi mës a dëng ñëpp delloo na leen te tooñul kenn. kooku nga xam ni yonent yëpp d'accord nañ ni mooy ki gën a xereñ ci ñoom, maanaam mooy seen kilifa, mooy seen sang, te sang bu gën a sell la nag. ci barke kooku nga xam ni kéemaan yi bari na, waaye moom taamu na xam-xam muy kéemaanam. ndax lan? ndax xam gi mun a xam ne jamonoom jamonoy gëstu la, jamonoy jàng la. yonent boobu nga xam ni naam cosaanam Hachim la, waaye taxul mu tiitaroo ko, dafa ñafe ba nit ñi wóolu ko, def ko muy seen njiit, def ko nangu ni mooy ki gën a yëwén ci kaw suuf. ci barkeem nag ak critères yooyu mu am ak qualité yooyu mu am, barke yonent bi ak qualité critères yi mu am, ci laay yaakaaree yàlla faj samay aajo, faj aajo yi mbokk yi ci bésu gàmmu bii ñu nekk ak ëllëg yowmal qiyaam, donc ci àdduna ak ci àllaaxira. te bu koy faj nag na ko faj mu yomb te dara bañ a jafe, ndax loolu yàllaa ko dig jullit yi, muy dig bu dëggu. inna ma'al usri yusra. ci barkeem it lay yaakaar yàlla yërëm ci àdduna ak ci àllaaxira sunuy wayjur ñun ñi ñëw ci gàmmu gi ñëpp. waaw ñun ñuy def gàmmu gi ñëpp ci ci barke yonent bi lay yaakaaree yàlla yërëm sunuy wayjur yëpp, yàlla baal leen, yàlla jéggal leen ëllëg yowmal qiyaam te boole ñu ko. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.